maa ngi nuyu mbokk Al Ansar TV di leen siyaara di leen rafetlu ànd bi nga xamante ni dañu koy ànd ak ñun ci YouTube bi ci fépp rek di leen ñaanal yàlla di ñaanal yàlla suñu bopp yaa nañu yàlla may saadatu daarayni may ñi sixatil badan seen mbokkum daara Cheikh Abdallah Sall moo leen di nuyu di leen siyaara bu baax ñu fas yéene ñëw yéen ci secret suratul Ixlaas li nga xamante ni kem suñu xam-xam bu gàtt suñu dayoo gëstu waaye secret l'Ixlaas moom loot nañ ci wax lépp alhamdulillahi lasi nahmaduhu wa nasta'inu wa na'uuzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh dañu wax ne suratul Ixlaas bokk na ci ay njëriñam mooy képp koo xamante ni jàng na suratul Ixlaas ci suur bi mu jàng ko 50 fois képp koo jàng par jour yàlla dañ la jéggal sa bàkkaar yu ndaw yi kem 50 ans ci kanam waaw comme yàlla jéggal la say 50 ans ci bés bi nga xamante ne toog nga ko rek jàng suratul Ixlaas 50 fois waaw waaye bi sart bokk na ci sart yi doo lekk alal ju lewul doo njaalo doo lekk riba doo fen te itam ànd ak loolu lépp nag malaaka yi sax dañ lay xam malaaka yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw asamaan dañuy xam sa tur miin sa tur lool ndax amoon na benn saxaabi yu bu mag bu baax boo xamante ni dafa bëri woon lu may jàng suratul Ixlaas mu ngi ko doon jàngee ji ci kaaba ga nag waaye kooku nag ba mu génnee àdduna malaaka yi dañuy ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jaale yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa leen ndax yéen da ngeen xam diw malaaka yi naka waaw ñu ne diw sax ak siw fa ñun malaaka yi ndax garaat boobu noonu lenn mayu ko lu dul dafa bëri lu may jàng suratul Ixlaas suratul Ixlaas téere wax nañ ku si mel ne boo demee ci Samru Daani wala li nga xamante mooy Riyaad Misbah Salik daa gis ne suratul Ixlaas képp ko xamante ni jàng na ko ci feebaram téere bi nag téere yi anduñ adat bi maa anduñ lim bi waaye képp ko xamante ne da nga feebar bu mëntu doon nga ñàkk confiance ci sa bopp ne da ngay génn àdduna ci feebar bi nga daal di jàng suratul Ixlaas yàlla ate nga daal di faatu ci biir feebar boobu gannaaw ba la suñ say mbokk waajale ba jébbala sa borom jàng gi nga jàng suratul Ixlaas ba faatu ci feebar bi loolu rek yàlla day sukkandiku ba malaaka yi duñ la fekk sa biir bàmmeel di la laaj di la sonal kon secret l'Ixlaas yi ma leen wax ni yëpp làmboo na ko attan na ko tamit bokk na ci suratul Ixlaas nit ki bu feebaree moo xam dafa koy ñaan tëfli ko ci ay loxoom ànd ak ëf ko raay ko ci yaramam bi moo xam dafa koy bind di ko raayoo ci yaram bi moo xam dafa koy bind sangoo ko yow mi nga xamante ne mën a bind suratul Ixlaas kanaa du ñàkk daa gis sa koñ am mbokk moo xamante ni taalibe la mën naa bind bokk sante mu bind la feebar boo mëntu feebar rek boo ko waxee mu bindaloo ko ñetti yoon juróom-ñaari yoon def la ko ci butéel nga koy raayoo yéeni si saafaru insha allah yàlla dana saafara sa feebar bi ci barke secret suratul Ixlaas waaw kon su ko defee ne bokk na ci secret suratul Ixlaas képp ku xamante ni yaa ngi tëdd di jàng Faatiha suratul Ixlaas ayatu kursi alam nasara falaq ak naasi dégg nga maam nga daal di tëdd même
borom xam-xam yi nee nañu même boo demoon ci àll bi gën a dansé àll boo xamante ni rab yu soxor yaag lépp fa daje nga wax ko daal di tëdd daa mucc te dara du la laal lu wokkul dërëm du la wokk. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu lii leen andi woon ci secret lixlaas ci kem suñu xam-xam nu mu toll suñu néewi xam-xam suñu ngàntañ loo ci xam-xam waaye lépp loo xamante ne wax nañ ko ci ay manaafion ci suratul lixlaas rek bàyyi neen lu ëpp loolu noonu kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax dina sant di leen gëm. déggoo ma ba beneen yoon incha allah beneen kii nangam quoi.